nakuyjilen kujaguyjimam as am seyngeram ya wala wala panawuyjilen kujaguyjimam as am seyngeram ya wala wala panawuyjilen kujaguyjimam as am seyngeram ya wala wala panawuyjilen kujaguyjimam as am seyngeram. Rawat na yi ñu xamantene ñu ni support ci Mou Serigne di Serigne Babacar ci TV té la suñu carte carte sante la ak ngeerum képp ñu xamantene abonné ci chaîne bi tabarakallah ñu lay sante le gëreum di lay ñaan rek ñen dolé abonné ndax ñu ñu mëna jappalé liggéey bu gëna jëm ci kaw comme la suñu papa du du kenn da waxé chaîne bi ngi dégg légui yagu na yagu way ñu ci sante Yalla bu baax ñu lay ñaan nak na képp ku ci abonné ko lé ñu ñu abonné ci ndax seen du 100% religieux la bàyyi wu benn kër bii ne képp ku ci abonné rek yàlla yàlla faj sa aaja ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen jaajëfal bu baax.